estaba el por día nunca creé a Billy Harris. Parce que nous avons beaucoup de choses à faire, nous avons beaucoup de choses à faire. Donc, l'idée,
am nace rek lepp luñ ko yéene ci mboso wala nag sudu noonu yëpp dina yomb pour mu dal ko voilà ñu ci yàlla gàpp. Mais nag bu fekkee nit ki am na métier nga xamante ne amul benn concentration lu dul ci métier xëy dem ci liggéeyu kaayam liggéey bu jógee foofu dem ci këram maanaam kooku pour nga dugal ci leneen du yomb. En plus du bëri soxla ci leneen en plus kenn mënu ko takkal ci lenn loo xamante ne ni donc da du am temps sax day dugg ci leneen bañ koy takkal ci loo xamante ne ni nekk ci donc ñun dañu gëm loolu. En plus dañu gëm ne temps bi nga xamante ne dañ koy jël di toog di ko noppalu temps boobu loolu temps perdu maanaam temps la boo xamante ne ni dañ ko sànni voilà dañ ko sànni moo tax ni donc duur mooy dañ koy liggéey dañuy liggéey bi lundi au samedi voilà aussi 8h 13h 15h 18h donc lu bari nag ñuy wax na ñun suñu programme dafa saturé mais loolu moom loolu lañ ci bëgg quoi parce que aussi métier la ñuy jaar nit ki mënoo bëgg benn affaire boo xamante ne dara naan da nga koy def pour sa avenir pour mën a defar sa avenir wala da nga koy def pour mën a jagal sa aduna ba pare te nga ne loolu doo ko jox temps wala nga ne tuuti temps nga koy jox jàng métier bi ñuy def nii donc dafa wuute ak métier yu bari wala dafa wuute ak yeneen jàng yi donc mën nga bañ a sonn xëy na comme suñu métier mais suñu métier bi dafa laaj liggéey voilà dafa laaj liggéey chaque jour nga nekk ci guddee bëccëg la nekk ci su soonee nga noppalu ko mais chaque jour dañ ci war a nekk parce que loolu rek moom mooy tax nga am satisfaction par rapport ak sa liggéey voilà ñu bëri dañuy wax nag est ce que nekkul aussi loolu moom mooy suñu secret ba lu bëri ñu koy mën a réussir ci wàllu jàngal bi nga xamante ne ko dañ koy jàngal yenn nekk dañ koy jàngal léegi donc mën na am loolu la mais aussi am nañu système pédagogique aussi boo xamante ne moom la ñu yare donc ci loolu aussi ci la ñu tegtale yi ndaxte yàlla mu ñuy defal sutura mu ñuy defal sutura lépp ci nekkee liggéey bi mu ñuy defal sutura waxu ñu képp ku fi jaar day séer la mais nit mënu fee jaar lu dul ne di la nekk xam-xam boo xamante ne ni mën na la jàppale ci sa àdduna voilà mën na la jàppale ci sa àdduna bu baax a baax. Te aussi nag ñu ci bëri réussir nañu te yàlla dogal ñu fii la ñu démarré fii lañ ngeen joxee seen bu voilà may invité nag parents yi su ko defee ñoom aussi ñu xam ne doom naw la donc xale bu nekk soxla na métier ki nga xamante ne dafa dem ci école bi amul sens donc bu leen ko topp te seetaan yëpp leen ko ci école de formation yi ak métier bi mu mën ci choisir ñu jox ko ñu jàppale ko def formation pour su ëllëgee su gisagul ku ko defal mu mën a defal ko donc maa ci gën di voilà di wax aussi góor ak ñu ndaw nañu jël seen aduna def ko ci métier parce que aussi loolu rek la nit mën a def ba du am benn ba du am échec voilà loolu rek la mën nit mën a def ba doon échec voilà parce que ko am métier bi góorgóorlu rek yaakaar naa yàlla mën na la jàpp nekk sa métier ba nga bañ échec voilà donc li ma ko doon foofu rek mooy ki am métier li nga gën a mën a yaakaar ci réussitam que ki amul métier voilà loolu daal laay wax ak jigéen ñi aussi di wax ne nekkul góor rek moo war a jàng métier góor baax na jigéen baax na jigéen war na jàng comme góor nu war a jàng te ku def pastef bi nga war a def ci sa métier rek yàlla moom amul góor amul jigéen li muy jëf a daf koy joxe te yaakaar naa ne képp ku ci nekk te gëm ko rek donc mën na la ko jox ko donc loolu laa leen di loolu rek laa leen di wax ñun ñu ngi muur voilà ñu ngi muur ñu ngi muur ci on quatre cinq ñu gën koo xam ci côté arecar bi la ci xonk on quatre bi donc foofu la ñu nekk voilà suñu numéro téléphone bi nekk 77 015 70 49 wala 78
c'est à 142, 45, 45. Voilà. Merci de vous.